Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau xam naa ni day ku irresponsable la maanaam ku immature la. xam nga kilifa boo waxee dañoo war a déggee ci ay waxam ne moom mii kat wax dëgg yàlla ku am responsabilité la waaye it ku am hauteur la maanaam niveau bi day kawe daal waaye moom mii daal moo ko déggee gën naa koo xeeboon naa ko naka jekk. bu leen fàtte ni moom mi dénkoon nañ ko fi lu jëm ci wàllu napp moom Alioune Ndoye mi moo nekk maire Dakar Plateau coow li ngeen di dégg Sandagam ci ak marchand ambulant yi moom mii moo ko sooke. moom moo yebal ay agent de municipal am pour ñu déguerpir ñooñu it wëlbatiku di jàppanteeg marchand ambulant yi jàppante bu metti sax. moom mi dañ koo jox kàddu wala boog dafa doon génn di leeral daal ba yegg si ci ne am na ñu koy jiiñ sabotage dem na sax ba wax de maanaam buñ ko koy jiiñ sax moom am na sañ-sañ saboté parce que àndut ak ñi nekk ci nguur gi. te xoolal kàddu gi irresponsabilité gi rek. dem na ba wax ne ñi dëkk Dakar Plateau citoyen yi mën nañoo bind maanaam ku am pas-pas ku am yéene daal mën ngaa ñëw bindu ñu bind la pour bu agent municipal yi di déguerpir marchand ambulant yi nga ànd ci. maanaam soo ko déggee ba dégg ko da nga naan moom dafay woo civil yi ñu dem xeex ak seen moroomi civil. man wax ji dama ko dégg bu jàgg ma ne waa man kii moom est-ce que li muy wax bàyyi na ci xel. gis nga lii di xew ci marché yi ak marchand ambulant yi man pour man dafa jéggi defar dafa jéggi it ay sabotage waaye am na leneen lu làqu ci ginnaaw lu gën a garaaw loolu. ba tax na man dama gëm ne ministre intérieur dafa war a jël ay responsabilités am ci lii. xam nga nee nañu mairie moo am sañ-sañu sax lu jëm ci wàllu marché ak déguerpir ak lu dem moom moo am sañ-sañ waaye na fekk mairie di doxal yoon. waaye am na ci ñoo xam ne ni ñu doxalee nii man pour man état bu Sénégal mi ngi koy seetaan ni mais ñax gu wow lakk na lakkaale gu tooy de ëpp naa seetaan de waaw. Alioune Ndoye nag ku ko xamul mi ngi nii moo fi tuddee woon Ndafa benn mbedd gis ngeen ko nii ci jamonoy Ndafa moo fi tuddee woon Ndafa am mbedd moom wal nañu yàlla yërëm réew mi ay saay-saay dafee bari ay mag yu saay-saay yoo xamee ne amuñu génn yéene ju rafet ci réew mi yàq rek comme ay. Excellence président Bassirou Diomaye Faye suba ci samedi si lay jàkkaarloog taskatu xabaar yi réew mi yamook téeméeri fan yi mu am ci bopp réewu Sénégal xew-xew bu am solo la lool boo xamee ni néewaana lu muy am ci njiitum réew mu ñu fal Sénégal ngay njëkk di def sab jàkkaarloo def kook taskatu xabaar yi réew mi. ba cellule de communication palais de la république nag désigné na groupe de presse yi nga xam ni war nañoo yabal seeni ndaw ñu jàkkaarloog son excellence président Bassirou Diomaye Faye yebbi ko seeni laaj mu tontu ca kemtalaay kàttanam bokk na ca RTS ak APS waaye it Walfadjri télé askan wi ak it GFM maanaam ñu gën koo min ci TFM waaye it sans limite bokk na ci fàttali nag suba ci samedi si fukki fan ak ñett ci weeru juillet 2024 la jàkkaarloo boobu di am bu juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee. journaliste yi ñoo nar a jàkkaarloog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ci samedi si incha allahu taala yaakaar naa xàmmee naa ci Ndeye Aram Touré bu sans limite xàmmee naa ci it Ndeye xawma Dime Ndaw bu Sud FM mooy ndaw si muuro Sud FM la nekk yaakaar naa xàmmee naa ko ci xàmmee naa ci it grand bële nekk GFM waaw xàmmee naa ci it Pierre Edouard bu nekk Walf en tout cas mooy ni ma ko waxee woon sànq rek 6 organes yi Sud FM GFM Walf ak it sans limite ak RTS ak APS ñii daal ñoo nar a jàkkaarloog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba liñ ci gën a nemmeeku nag mooy ay tut tànk am na ci macha allah ay tut tànk am na ci te loolu moom dana tax question yi saf lool te ñu ngi koy séentu.